asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak yéen ci xibaaru sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong tey di le 22 septembre 2025 ñaari match yi waroon am foofu terrain municipal bu Diossong premier match bu doon daw 15 heures soxal championnat match de carré Taba Guèye Ndorong moo doon dalal Jàppo bu Diossong dëgër 3-2 deuxième match bu doon daw 17 heures soxal coupe Pastef Jamono FC moo doon dalal La Forêt ci biir match bi dañoo niin même ba demee ba ci série penalty yi la ko La Forêt door 6-5 seen série bi yàgg na. suba di mardi di tombeek le 23 septembre 2025 ñaari match yi war a am foofu terrain municipal bu Diossong premier match bi daw 15 heures soxal championnat match de carré Jokko bu kër Aliou mooy dalal Guy gi de Bambougar Massamba. deuxième match bi daw 17 heures soxal coupe Pastef Baobab bu Mbulu mooy dalal Jamono bu Taaleen foofu terrain municipal bu Diossong gars yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di aimer tey partager surtout abonné jërë ngeen jëf xibaaru sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong fii lay xewee ci Ndiaye TV.